man nak limay leral rek moy deg na ñu ni bo ba legi ñu ngi wax way dara soti wul xam nga lutax dara soti wul nun ñoo deful dara nun ñoo deful dara dañuy wax rek dem def nañu point de presse mbambilor def nañu ko kayar def nañu ko keur mbir man ben bu ci nek ni ma teew fi non lay teew mais buñu paré ben action luñ ko def buñu duma gorom ñun jëlër luñ ko yépp xex bo yegul nak mëno arté ji lolu motax mënuñu avancer niñu ko défé mbamilor défé ko gorom défé ko kayar def ko mbijeb def ko kër mbir waral nañu fekk am ñuy dox lolu ba buñu déggé lolu ñu dégg fi mbamilor gorom yobu gendarmerie ak police bu bëss ba joté ñun wa jëlër ñu ñëw fekk ci leen lolu moy liñu manki man nak xawma ken man day sama souf fumu yem xamna ko ndax 2009 bima ñewé anak la dem fay ke 700000 mu lewel ma sama commune bari na nak commune yu may dugg waye man kuma dugg ma genn la li wété wor nak souf yi maye nañu lepp bu ngeen yegé ak bu ngeen yegul nak bu ngeen yegge ak bu ngeen yegul souf ci maye nañu lepp bay yi ñu yor ni da ngay gis ku ñu defal bay jox la ko wala titre foncier biñu la jox wala bay xamoo fu souf bi nek da ngay dem ci google rek yor sa cps di wër ñun la demal fo fek dara neew fa te mu mengo ak superficie biñu la jox tegal lolo fi am man nak damay xex ci mbind waye damay xex ci corpagne man bayima yor ni ñima andal ñu ngi ni tew suma ñewé suma la né taxawal taxawo mari ñan la tok ñu ag ci lool buñ tek agu ñu ci di wax rek duñu bay parce que ay ponk la leen gem jubu ñu ñi leen gem ba jubu ñu waye amna lo xamni nak dinañ ko bëgg wax waye do ko ñi meñ man Alassane Doye nak man Yalla rek la ragal mom la yaakar ben bour bu fi ne sa Abdou Diouf ba légui bour bu ci def boum sama baat amul man ben fièvre bi duma ko tek sama bop bëgg wax ta duma ñi me wax man bu fièvre duma ko tek sama bop man kon nañu taxawaat fils ñun ñu ngi seen ginaaw ñun dañu leen di gungé xam ngeen lolu dom nak boko dé gungé da yeeram ko bu la né bay wañikul ñima na fi nang ko naan dédét dama lay gungé ba nga ubbi sa bunt mo wañi guñu bi luy dogalé ma man sa bay ñun fofu lañu tollu man ñi fi tok fi ci salle bi kenn mën ma fe jur juroom ñaar fukki at amna ko dëkk ba ma dëkk kenn ma fa mag kon man déna man waye fekk yalla nga may jox wër man ma ñewante sama doom dana leen gungé camarade mère nun mère yi nañu taxawaat benen taxaway bu bokul ak biñu taxaw def nañ ko point de presse fi ci mbamilor ñun nañu demander président audience am ñu wax ni nañu and ak ñeneeni nit ñu bokul ak ñun luñu wuti ñun mère yi luñu ñima wala wax ñom ñu wax ko man ni lolou nafiqa la lolou kon nafiqa nga fi ñun luñu war la won man wax amul luñu wara wax te ñu koy waxal lolou kon luddul deug nga ci biir nañu leen taxaw collectif bi jader amna collectif mbamilor amna collectif keur mbir amna ko kayar amna ko da ngeen di fexé dajé nu def mobilisation bu mag won ñi nga xamanteni bi ño jëm ci suñu kanam te ak jéguñu ñu xamni li mo fi taxaw dama ni man réservoir na Idrissa Seck mu ngi tok sama nek réservoir na Babacar Ngom réservoir na Khalifa Sall réservoir na Pire Big lolou ngeen ma santone commencé na ko jallale nina len yeen ñi ud rew mi yeb kenn ku fi tok na nga xamni dundu jander nak len baye sen touf ñun amu ñu dul soufa ak may mu ngi yag te gudi man suma ñewon dong tok war ngeen xam sama position man duma dem fuma gemul man mais gaña gi ci biira sango deru bay tay bouquin amna fi
nit manu la wax ci jettu ñu jander ni Alassane Doye laal na sama maître souf ben nit waye du man nangu ben nit bu momul soufu jander ñew nangu ko ci ku dëkk jander sama bakkan la ci tek